salaamaaleykum mbokk yi man la Kayz Fof maa ngi def vidéo bi pour demander Sénégalais yi ñu jóg ñu commencé fippu Macky Sall mu ngi def naka sudul noonu te mu ngi ciy continuer saa su nekk ak suñu peuple bi. Loi antiterroriste mu stigmatiser traité sénégalais yépp ne ay terroriste lañ mu jàll mu créer projet de loi buy modifier code électoral bi mu jàll Macky Sall di jël suñu ay manifestants ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi koy won brassard rouge mu yónni leen ay nervi pour ñu dóor leen. Macky Sall dafa bëgg a jël suñuy liberté yépp comprimer ko tee ko ci loxom def ci lu ko neex. li muy waajal mooy indil leen couvre-feu décréter leen état d'urgence empêcher Sonko mu def tournéem en même temps imposer leen vaccination bi. bu leen ko nangu li ñu nangu mu ngi commencé bëri li ngeen wone mois de mars adduna bi yëpp gis nañ ko. je veux voir ces sénégalais là sénégalais yooyu ñu capable jóg noonu pour jëli Macky Sall palais sénégalais yooyu laa bëgg ñu préparer wu waat. xeex bi jeexul tant que Macky Sall jógewul suñu réew ñun duñu arrêté xeex bi ak moom te mu ngi waajal 3e mandat donc na ñëpp préparé wu.